Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Mesdames et messieurs, bonsoir. Aujourd'hui, nous vous revenons avec les résultats de notre grand tombola. Nous rappelons que le gagnant remportera 6 millions de francs CFA et une moto Jakarta. Salam alaikum, ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax encore bienvenue ci suñu émission bii nii ñu nar a joxe nag tey résultat wu grand tombola bi nga xamante ne amaloon nañ ko fi di leen wax ni rek ki ko gagné dina ànd ak 6 millions de francs CFA ak moto Jakarta. Les numéros gagnants sont numéro yi génn nag ñooy le numéro 11, le numéro 23, le numéro 8, le numéro 36, le numéro 3 et enfin le numéro 6. waay man la tekki naa wuy sama ndey. Nous vous revenons demain pour plus de détails et fixer le rendez-vous pour la remise des cadeaux. Merci. di leen jox rendez-vous suba inchallah ak détails yu gën a dugg pour remise des cadeaux yi jaa ngeen jëf. six millions benn moto 6 millions benn moto 6 millions 6 millions benn moto 6 millions benn moto 6 millions 6 millions benn moto 6 millions benn moto 6 millions. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. patron bàyyi naa. waa yow lu waral sa démission. maa ngi liggéey fii bépp bés te joxomu lu dul sama paas xanaa ak li may fayee ko rek par weer tey nag jàpp naa juróom benn million ak benn moto léegi nag yow mii yaa may woowee patron mënutuma xool sax sa kanam gi dama la bëggoon wax kañ ne rek yow dangaa mës a ñaaw teg si ñàkk chance amoo benn wërsëg man xaaral mi jóge fii sax balaa nga maa wàll xaaf. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Mesdames et messieurs, bonsoir. Concernant les résultats du tombola annoncé hier, nous tenons à préciser qu'il y a eu une erreur sur le dernier numéro. Salam alaikum yéen ñi ni seetaan di njëkkee di leen jégalu ndax dafa am benn erreur bu ndaw bi ñu def dem maanaam numéro bi génn dem ci tombola bi bu mujj bi dañ see juum li ma bëgg a wax mooy numéro 6 bi nekkul 6 mais plutôt 9 la alors numéro yi gagné ñooy numéro 11, numéro 23, numéro 8, numéro 36, numéro 3 ak numéro 9 di leen jox rendez-vous 15h inchallah pour remise au cadeau yi jaa ngeen jëf. déedéet lii mënul nekk non lii mënul nekk léegi sama valise bi ma génnee teg ko fii nag non. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. patron ngir yàlla bàyyi mu dellu si waat liggéey si patron dama soxla liggéey bii de ngir yàlla bàyyi mu ñibbi si waat. yow nga dellu si waat fii mukk si àdduna. ay waay mayel Maodo mii benn sens rek. yow xamoo kii depuis mu ñëw fii ba léegi ay problème kese la may àndil fii keroog fii laa ko wax mu changé benn moteur boobu ba tey la moteur bi réer laaj naa ko fu mu ko teg mun a xamu ko.
moteur ak ni mu toll mu ne fàtte na fu mu ko teg non c'est pas possible ça. wallahi fàttaliku ma fan la de waaye fii nii la. demal bëggatuma la gis sama garage. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou.